Mansour Faye Mansour Faye Mansour Faye comme ni ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal. nga xam ne rek moo di internet bi ginnaaw ni ki tey ji nag bi ñu wooloo ki nga xam ne rek moo di Mansour Faye foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru jëm rek ci xaalis bi nga xam ne kon ñu ngi ko cay tudd wax ne rek daf ko daal di luubal moom mi nag di kii di Mansour Faye jamono ji kon ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru jamono ji kon ñu ngi koy daal di déglu moom mi nga xam ne rek moo di Mansour Faye ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko kaddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko wax ni Mansour Faye daal mënul rëcc ci benn yoon ndax nag la nga xam ne rek daf ko daal di luubal xaalis boobee nag dana ko daal di delloo si Ousmane Sonko moo yëkkati woon kaddu yu ni mel ba tax jamono jikkoon ñuy partagé boobu les vidéo boo xam ne kon yàgg na loolu Ousmane Sonko waxoon ko jamono jikkoon ñu jàpp ne ki nga xam ne rek moo di Mansour Faye mi nga xam ne kon tey jile kon daat nay wéy ji foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru soo yiwul lekk yoon mën na ko daal di téye moom mi di Mansour Faye kon jamono ji daal ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru loolee sax waral ki nga xam ne rek moo di rakam ji nag di Marème Faye Sall itam daal di yëkkati kàddu wax ne rek daal di bëgg a joxe li nga xam ne rek moo di ab caution maanaam daal joxe xaalis bu takku toll ci li nga xam ne rek moo di 2 milliards ngir rek daal di joxe ab caution ngir rek ñu bàyyi ki nga xam ne rek moo di Mansour Faye waaye nag jamono ji loolee nga xam ne rek kii di Marème Faye Sall daf ko daal di wax rek ñi ngi wax ne daal nekkul ab xibaar boo xam ne kon bu wér la loolu nag jamono ji daal ñu ngi koy fësal ci li nga xam ne rek moo di internet bi waaye jamono ji moom Mansour Faye ma nga foofee ca tribunal bu Ndakaaru ndax dañ koy bàyyi am déet moom Mansour Faye wala itam dañu koy takkal bracelet électronique comme niñ defoon kii di Ismaïla Madior Fall wala itam dañu koy def li nga xam ne rek moo di mandat dépôt moom mi di Mansour Faye ginnaaw nag li nga xam ne rek moo di vidéo bi nag tax na ñu bari jàpp ne daal kii di Mansour Faye mi daal mënul ci benn yoon te jile foofee nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru tey ji kon soo moywul lekk yoon dana ko daal di tey moom mi di Mansour. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.